asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di ñëw tey si benn mbir mu am solo moo xam ne maa ngi sakku di digal képp ku may déglu rek mu def ko di ngeen si gis njëriñ incha allah di waxtam ñi nga xam ne yenn saa yi dañuy bëgg di seetlu seen mbir maanaam si wàllu diggante si wàllu tukki si sa wàllu bopp si lu mënti doon daal incha allah nga bëgg si am ay leeral bu ci jokkee incha allah rabi dina la ko xoolal. di ñëw rek directement si mbir mi mooy yow mi nga xam ne da nga nekk si jafe-jafe ak bu mënti doon nga bëgg tey jii nii sa bëgg-bëgg yooyu nga am moo xam ay xéwal la yoo bëgg am moo xam tukki la boo bëgg a def moo xam feebar la boo bëgg mu faju moo xam aaju boo bëgg mu faju la moo xam diggante boo bëgg mu neex la ak lu mënti doon si àddina ak bëgg-bëgg bu mënti doon incha allah lii dana ko saafara ndax nekk na mbir mu ñuy yàgg jëfandikoo. nekk na itam mbir moo xam ne itam ku am xam-xam te di ko déglu rek dana xam ne lii lu wér la kon li ngay ut mooy nen soo amee nenu ginaaru olof nag moo gën bu amul nenu ginaaru olof ndax dafa xaw a jafe boo amee nen yii nii baax na nen boo mënti am waaye na nekk 41 nen 41 nen yooyu nag da nga ko jël nga teg ko sa kanam nen bu si nekk nga jàng si suratu yaasin ba mu jeex soo paree nga ñaan sa bëgg-bëgg yépp bul fàtte dara lépp loo bëgg ñaan noonu ngay def ba 41 nen yëpp pare nga jël nen yooyu noonu nga def ko omelette soo ko defee omelette nag ba pare nga ut 41 miisu mburu nga xar ko bu ko defee omelette boobu nga def nga séddale ko si mburu yooyu nga xam ne xar nga ko nga def si omelette yi yëpp nga dugal ko si biir soo paree nag bu la neexee nga daggati mburu yi saraxe ko bu la neexee nga di ko saraxe par miis boo koy saraxee itam balaa nga koy saraxee tiyaatal mburu yooyu noonu ñaan si sa bépp bëgg nga jël ko génne ko sarax wallahi incha allah si kàttuna yàlla suñu borom ak barke suratu yaasin bii nii da nga gis soxla boobu noonu dana faju ak lu mënti doon si lu gaaw a da nga gis ne man li ma doon def sotti na ndaxte man mi di wax ak yéen su ma jëflanteeg nit su lu bare gis mbir yi dëgër noonu laa koy defal ñaareel dañ ciy gis ay mbir yu yéeme ñu ngi ñëw nag di ko séddu yéen ndaxte jamono métti na soxla yi bari na aajo yi yenn saa yi doo xam te yàlla da moo koy faj ak luñ mënti dund si àddina yàlla suñu borom tey mooy faj lépp lu am rek moom la neex jafe-jafe yooyu nekk di dund soo ko dénkee moom mën na ko saafara yenn saa yi mun nga dem fu ne li nga bëgg doo ko am waaye del tàll sa loxo suñu borom del julli di ñaan del ñaan lu nag si doomu aadama yi borom xam-xam boo wóolu day dem ndaxte tey jii nii ñu si bëri ay saay-saay leen waaye nag ñi mën a ngi mën waaye ngay wakkirlu rek di moytu di ñaan waaw bu ngeen julli da leen ñaan yàlla su ngeen demee ba ñëpp tëdd ay 1 heure de matin 2 heures julli sa ñaari rakka pare jàkkaaru suñu borom ñaan ko sa bépp bëgg-bëgg ndaxte moom mooy faj lépp ñun mënuñ dara xamuñ dara yàlla moo xam lépp moo mën lépp waaye nag mu ngi joxe ay xam-xam doomi aadama yi nga xam ne ñu ngi koy sàkku kon nag góorgóorlu leen ngeen def ko ñu ngi yem fi ba suba ak jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.